ku ne wax magistrat indépendant africain CEDEAO mais attention État Sénégal nekkuloo ci yoon ci naka droit universel de libre participation aux élections parrainage dindi na ko te muy droit de l'homme maanaam droit boo xam ne suñu constitution ñun Sénégal ci loolu la jëkkee ça fait partie ni ko tubaab bi di waxee du bloc de constitutionnalité déclaration universelle des droits de l'homme charte africaine des droits de l'homme et du peuple Macky Sall bàyyi loolu yépp jël li waaw loolu nañ ko nangu na dañ koy xeex di des di ko xeex te nangu ko ndax war a dund ndax xalaat ne am na wàll boo xam ne suñu wàll la ci defar Sénégal indi jàmm ci Sénégal dañ koy continuer di ko dox waaye nag dañ koy xeex ci naka am na ku poser question mais jiital ci lii ngeen am ci wàll nag adduna yépp xam ne Sénégal bi nga xam ne bii jàpp nañu ne démocratie la mais du benn démocratie ana démocratie booy violer un droit universel de droit de l'homme de participer librement aux élections ana loola ñeen war a bokk itam ni ñu ko waxee tey ci ñuy xamal adduna bi ne li xew feneen mën na fi xew ndax jaay doole li àdduna nanguwul Afrique ñu ngi koy bañ léegi attention moo indi Guinée moo indi Mali moo indi Burkina Faso bu ñu toog rek jàpp ne Sénégal moom mucc na ba abadan de nañu doxal yoon teg lépp ci yoon du leneen dinañ bind nag président de la République ministre de l'Intérieur itam jot ci di ko fàttali ne mu ngi wor yoonu Sénégal di wor yoon boo xam ne jóge na ca CEDEAO mais loolu gàcce la ci président de l'Union africaine boo xam ne bii mi ngi toog di ko tiitaroo CEDEAO yebal ko fa CEDEAO naan ko lii ngay doxalee du yoon mu ne maa ngi cay des gàcce la ci suñu réew ba noppi nag kumba am ndey kumba amul ndey bàcc am baay bàcc amul baay qu'est-ce que ça veut dire Mali barke Dembo Ndiaye ñu taxaw ne dañ koy sanctionner CEDEAO nañ ko sanctionner ndax li fa am la ñu ragal mu am feneen askan wu jóg ne doy na nag sonn nañu dañu doxal suñu transition indi leneen ñu daal di jël sanction sans délai wax nañ ko immédiatement camions yi nga xam ne ñu ngi jógee Dakar nekk ci yoon di dem Mali sax mënatuñu jàll sans délai tout de suite CEDEAO boobu ne yow ni ngay doxalee du yoon dindi ko juróom benn weer lañ la may 29 octobre dañ ko waroon a dindi 28 sax 28 octobre 2021 mu ne maa tey dama ciy des kon am na solo adduna xam li xew fii Union africaine CEDEAO xam itam ni Macky Sall di doxale te loolu lii bokk na ci waaye am na itam yeneen jéego yoo xam ne ñu ngi koy dox wax naa leen ko sànq dinañ bind ñu ñu war a bind ba ñu yëg loolu waaw mais fu ñu gañee ci fichier boo xam ne njuuj njaaj a ngi ci njuuj njaaj nag mooy suñu spécialité hein fii laa mas a gis président de la République bu naan bàyyi naa njuuj njaaj Sénégal bàyyi naa njuuj njaaj publiquement ñëpp di ko dégg ana valeur
waaye opposition ci biir njuut njaacam dem ba gagné li wóor ba wóor bu lépp tegu woon ci yoon kenn du waxati Macky Sall te waxuma ko tey 2019 du toog ndax parrainage nañu jàpp ne ndegem dafa di loo xam ne kenn mënu ko jëf ça veut dire ni mu ko génnee kenn mënu ko jëf c'est pas possible inapplicable mënul ne lenn rek ay mbëbëtu parrainage muy génnee kii perteloo kële ma gagné fii ma gagné fële parrainage mu ngi génn ci 2018 ndax bañoon deuxième tour te deuxième tour bu fi amoon fichier bu baax fichier bu bon day daanu